bu dee sëriñ bi ëpp nañu ci doon roy waay mënees naa jël ñi nga xam ne ñoo ko toppoon te sëriñ bi tàggat leen ñu mën caa lim Ceerno Ibra Faati ci ndawam ba ci magam sëriñ bee ko yaral boppam moo ko tokkantal moo ko tàggat ba def ko ni mel te bokk na ci yi gën ëpp solo yoo xam ne Ceerno Ibra Faati taxawee na ko ci ndawam mooy daje gi daje woon ak gouverneur bi ñu woowee sëriñ bi mu war a génn sëriñ bi yemal ko ne ko demal daje ma gouverneur wax ak moom yóbbante ko taxawaay boobu taxawaay bu am solo boo xam ne ndawu kese mënu ko faaw da ngay nekk koo xam ne ku ñu defar nga waaye it ku ñu waajal nga ba nga mën koo taxawee ndax lu toll ne gouverneur de l'AOF bu doon tey jii ñu ne président Amérique ci gàttal bu doon tey jii ñu ne président Amérique ndaw loo xam ne day doog am fanweeri at ñu ne yaa war dem rencontré ko ngir leeral sëriñ bi maanaam ngir leeral ci li sëriñ bi nekk loolu maam Thierno taxawee ci jamono yooyu da nga koy def ñu ngi doog am fanweeri at wala boog fanweeri atam des naa mat bokk na ci am solo ci yi maam Thierno taxawee ci ndawam mooy bi sëriñ bi di dem moom la dénkoon yoon bi loolu ku nekk dégg na ko bi sëriñ bi di dem moom la dénkoon yoon bi te jamono jooji ci digg ndawam la lu toll ne yoonu murit jamono yi nga xam ne tubaab bi lépp lu tax ci murit wala képp ku ko jàppal tànk yow ci ñi bundu xataa nga bokk maam Thierno am fitu mën a wuutu sëriñ bi ci liggéeyam boobu ci tukkee boobu muy tukki yoral ko yoon bi ba fu muy dellu si te dara xaddamul dara wàññeekuwul loolu faaw nañ lay waajal nga doon koo mën te bi muy def loolu ci ndawam la bii toppit ku ci mel ne Cheikh Anta borom Daaru Salaam moom it ci ñi toppoon seen bi la waaye ci seenu ndaw ndax xam ngeen ne lu ci mel ne xasida yi liggéey bi ci gën a mag muy sottiwaat ko ak taaral ko ak bind ko ci anam mu gën a wér gën a leer moom la ko sëriñ bi féete la woon ku ci mel ne sëñ Mbàkke Buso nga xam ne doomu nijaayu sëriñ bi la doonoon xaritu sëriñ bi lool doonoon it ku sëriñ bi wóolu ndax wóolu koo tax sëriñ bi wóolu koo tax mu bàttala ko ginnaawam ne ko bu ko fi jógee yaa may taxaw moom sëñ Mbàkke Buso bi sëñ Tuubaa jógee sëñ Mbàkke Buso moo ko taxawu ba yor ko ci kar gi ci zahir te loolu waajal gi leen sëriñ bi waajal la bu baroon xam-xam loolu école xam-xam bi gën a mag ci yoonu murit moom sëñ Mbàkke Buso moo ko yoroon